Mame Ndiaye dafa bari ay yàqu-yàqu yoo xam ne dafa jëm ci si moom te xamu ko. moom Mame Ndiaye te beneen bi tamit na wattu ne ko mbooloo moom Mame Ndiaye Savon. li ma koy wax nii nag dara du ko dindi. am na ñaari góor yoo xam ne ñu ngi pexe ci moom ci kaw benn jigéen. te lii may wax nii. waaw moom Mame Ndiaye Savon xam na bu baax li may wax. nga ne guddi yi may wax ak yow nii tamit maanaam danay gént ñu koy dàqaloo. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag dañoo set ci jëmm ju doy waar jëmm ju yore ci xam-xam màgg ci mën naa ni sax dem ba toog ci donkaas ci xam-xam kii nag moom mooy la ñuy wax Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seet loxo bi tey nag ku ko gis xam ni nekkuñu këram waaye nekkuñu ci cabinet ba mënu Mouhamed ma ne ko naam mu ne ma nañ dem fa nga xamante ni tey dama laa bëgg a woon lu doy waar ci réew mi kii di Mame Ndiaye Savon pexe bi ko gars yi di pexeel dinaa la ko wax ak ka kay pexeel dinaa la jox turam waaye Wally Ballago Seck la set ba mu jëm nit ñi di wax dinaa la wax dina fees ak du fees waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu ne mbokk internet Cinevox Plus yi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw ñu ngi siyaara bu baax moomoo di la jox wàccuwaay bu baax. di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne jamono ju ne ci Cinevox gi. di leen nuyu bu baax a baax di leen ndokkeel di ñaan ci réew mi jàmm. di ñaan saa borom saxal fi jàmm ci barke Muhammad. jërë ngeen jëf. macha allah sëriñ bi tey ñu daw ay kilomètres dugg ci àll bi ku gis xam ni ndox moo nekk sa ginnaaw muy dégg boo xamante ni toirkal la waaye tamit nga toog ci taal garab goo xamante ni garab gu doy waar la sëriñ bi dinañ waxtaane lu waral tey ñu génn dëkk bi ñëw ci àll bi defee fi émission bi waaye laataa loolu sëriñ bi dañoo nekk ci actualité boo xamante ni moom moo xew ci réew mi diggante ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck ak Yella mu doon koo xamante ne ku nekk ma ngay wax sa morom donte sax Wally tontu ko Wally di waajal nag bés bu mag di la set nit ñi naan dina fees ak du fees nga doon kilifa nga dégg kaw nga xamante ni moom mooy Yella di ci wax naan nañ ko boycotté waaw buñ fa dem lu nekk bu koy wax en tant que kilifa bi nga gisee vidéo yi donte doo ko seetaan sax nan la def ak loo ci wax. waaw li may wax bu fekkee moom Yella moom li muy wax dëgg la. waaw moom mën nañoo ànd ak moom ci benn côté ci dëgg googu. bu fekkee mbirum carte ak yooyu mën nañoo ànd ak moom ci mbirum carte boobu. waaye beneen bi tamit moom fees ak dina fees ak du fees moom. fees moom dana ko def. moom Wally Seck incha allah rabbi fi muy tëgg dana fees. dana fees. waaw fees moom dana ko def. beneen bi nag moom Yella moom nga xam ne moom mooy wax. waaw bu fekkee li muy wax dëgg la. waaw ma des na cee sukkandiku. ma des na cee sukkandiku waaye damay wax ne maanaam jëmbi carte. waaw fene ko gën a doy waar te doomu aadama yi ñoo ko moom la ñu def. jëmbi carte gii. waaw def nii. waaw fene ko gën a doy waar. fene ko gën a doy waar nit ñi ci lañ dëkk. léegi daanaka ñëpp ay fen. dëgg la te fene gën a doy waar carte. kon li ma ciy wax daal mooy bu fekkee ñoom ñaar ku nekk la ngay wax yàllaa xam. waaw ndax yàlla rek moo leen mën a àtte. waaye kii di Wally Seck moom. waaw fee muy tëgg moom. waaw incha allah dana amu nit lool sax. kàttanu yàlla. moom Wally Seck. waaw kon ñi nga xamante ne dañ naan du fees du fees ñoom mën nañoo taay. waaw xam nga man daanaka ñaar yooyu du ma ci faral di xóot. dëgg la waaye dafa am ñoo xam ne dama ciy déggante ak ñoom ci lu baree lu mel noonu. te am ci ñoo xam ne samay xarit lañ ci ñoom lañ ci loo leen bokk. dëgg la moo tax ma garanté ne fees gi moom dana am moom. dana ko def incha allah rabbi dana bari mbooloo lool ci kàttanu yàlla. kon mën nañoo bañ a am njàqare ci loolu. waaw sëriñ bi ginnaaw bu ñu génnee ci Wally Ballago Seck ñu jëm ci ki nga xamante ni nag moom mooy Mame Ndiaye Savon ñu bari sax nee nañ Mame Ndiaye Savon comme nañ ko doon déggee bu njëkk ba déggeetuñu ko sëriñ bi jëmm jooju loo ci wax. Mame Ndiaye dafa bari ay yàqu-yàqu yoo xam ne dafa jëm ci si moom te xamu ko. moom Mame Ndiaye te Savon beneen bi tamit na wattu ne ko mbooloo moom Mame Ndiaye Savon. li ma koy wax nii nag dara du ko dindi. am na ñaari góor yoo xam ne ñu ngi pexe ci moom ci kaw benn jigéen. te lii may wax nii. waaw moom Mame Ndiaye Savon xam na bu baax li may wax. nga ne guddi yi may wax ak yow nii tamit maanaam danay gént ñu koy dàqalu baree bari. moom Mame Ndiaye moom Mame Ndiaye Savon. te lii may wax nii dara du ko dindi. dëgg la te Mame Ndiaye Savon bu fekkee ne maanaam féexul ba jug ci mbiram moo xam ci keneen ak ku mën a doon. waaw te jugul ci mbiram. waaw dana bari yàqu-yàqu yu ko dar lool yoo xam ne ci kàttanu yàlla liggéeyam bii muy liggéey. waaw dana ci gis ay yàqu-yàqu yu doy war sax. moom Mame Ndiaye Savon tasaaroo ju kéemaane. moom Mame Ndiaye maa la ko wax moom Mame Ndiaye Savon. nga ne am na góor yoo xamante ni. am na ñaari góor ak benn jigéen bu am taxawaay boo xam ne ñu ngi koy yàqal ci liggéeyam bii mu nekk. moom Mame te ci Ndiaye loolu lañ pexe yooyu lañ jug incha allah te fañ dem. du ko liggéeyal liggéey boobu. bu sottee ala kulli xalin lépp yàqu. waaw. loolu moom moomoo. waaw musuma dugg ci cadre maa yooyu waaye tey dama cee dugg. tey boo gisee mu indi la fii ngir ñu waxtaan ci xam-xam. daa am lu ko waral moo tax mu indi la fii ñu waxtaan ci xam-xam. dëgg la te man na damaa doon koo xam ne. doomi mbër laa. dëgg la te doomi mbër dañ koy wax ne ko da ngay jàngi da ngaa war a dem bëre ji waaye da ngay jàng bëre. te nag damaa ñëw bëre ji ba noppi jàng bëre. moo tax suñu borom li ma wan ci réew mi. ala kulli xalin dama koy wax. donc incha allah. sëñ bi tey bërëb bu doy waar bi ñu indi. waaw bërëb bi nag bërëb la boo xam ne dex la.
te dex dama ciy wax ne maanaam liñ ci mën a def dafa bari. moom dex. waaw moom dex. surtout ndox mi liñ ci mën a def dafa bari. waaye surtout fu dex am ba niis. suuf soosu liñ ci mën a def dafa bari. dëgg la moo tax daanaka secret ci nekk dafa bari. ba tax moo tax na nag maanaam dex gi boo ko xoolee li ko wër. maanaam li nekk ci biir dex gi. kàdd la. moo tax ma ñëw ba ci kàdd gi ma toog fi. dëgg la te kàdd gii ma toog. bari na loo xam ne maanaam mi ngi ci kaw. ci ay xeeti ñanaaw. te loolu ay mbir la yoo xam ne. dëgg la samay mbiri bopp la. maa ko xamal sama bopp. waaye damay wax ne maanaam Momo. waaw. réew mi dafa bari ay yàqu-yàqu yoo xam ne dafay nar a ñëw. waaw. ci réew mi. réew mi dafa bari yàqu-yàqu yu fi nar a ñëw te dafa bari. place yoo xam ne dana daanu. place yu daan am xéewal. waaw ak nit ñoo xam ne tey jii daanañ leen daan dégg. waaw dana bari ñoo xam ne dana nërmeelu. ci jamono yi ñëw ci jamono jii ñu toll nii. sëriñ bi loolu doy na waar de. lii ma lay wax nii moomoo dara du ko dindi. yàgg nga maa xam te ba ma xamee ba léegi ci fii laay tourné lu may tourné. dëgg la mboolem ba ma fi dalee tourné ba léegi kenn musulaa woo ne la damaa lekkal xaalis dara wala kenn woo la ne la. dëgg la lam ma defaloon gisuma ko. dëgg la kon nag yàlla dogal na ko. macha allah waaye lépp lu ma lay wax lu dëgg lay doon. macha allah jërëjëf. kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi bi mu fi dalee génn ba léegi kenn musu koo vaar waaye tamit kenn musu koo taf Serigne bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne nag mooy seen domaine nag muy seetu loxo gi ndax nee naa la fii ci réewum Sénégal képp ku koy waxtaane bokk na ci boobu xamante ne sa meññeef la wala sax mu génne ci yow bu fekkee ni sax na ma koy waxee jaar na yoon sëriñ bi ci seetu loxo gi seet gu doy waar gi nga xamante ne yaa ngi koy seetalee Sénégalais yi nga ne moom foo mënta nekk fotal ma sa loxo ma wax la ci lu doy waar te ba nga ko dalee wax ba léegi kenn musulaa taf kenn musulaa vaar sëriñ bi seetu loxo gi moomoo seet googu moom la ñuy wax xiraatul kaffi. xiraatul kaffi. xiraatul kaffi nag yàgg naa koo wax. doomu aadama yu baree bari dama ci bàyyi xel. dëgg la xiraatul kaffi nag mooy seet ci sa tànk loxo. seet nag damay wax ne maanaam mboolem réew mi ba réew mi daj. waaw seet sa tànk loxo moom fi nga koy déggee. ci Serigne Cheikhouna Ndiaye nga koy déggee. kese. te ba ma ko dalee wax ba léegi nag. ku nekk sëriñ bu nekk jël na ko di wax. dëgg la waaye seet gu leer moom fi nga koy amee moom. ci yow. waaw ci man. man maay nit koo xam ne bu ma jàppee sa tànk loxo bi lépp lu nekk sa dund ma wax la ko. danaa la wax sa bidiw sa tabixa rawxaaniya ndax doomu aadama bu nekk dafa am burju am rawxaan am bidiw. dëgg la te doomu aadama bu nekk am nga xuddaam bu nekk ci yow. xuddaam boobu la koy doxal nag loolu ay mbir la. waaye damay wax ne doomu aadama boo mën a gis. waaw tànk loxo bi bu ko fa yónnee ko ma wax ko loo xam ne dara du ko dindi. seet gi nag. dafa am ay buntu. dafa am ay buntu. ndax doomu aadama yëpp dañoo wuute am na ñoo xam ne dañoo am xatul xalbu xatul xayaat xatul xikma. am na ñoo xam ne dañoo am xatul xalbu xatul rasu xatul xayaat. am na ñoo xam dañoo am xatul xalbu xatul xayaat xatul xikma tëltal faynus. am na ñu am xatul nasib am na ñu am xatu xadri loolu nag ci rëdd yi lay feeñee. ci loxo yi rëdd boo gis rek am na lu muy xibaar. ci rëdd yi nga gis nii. ci loxo yi. waaw. am na ñoo xam dañoo am ñett rëdd yu xaajalu ko ñooñu ñooy tukkikat yi. wax naa ko waxati ko. dëgg la. ñi nga xam dañoo am ñett rëdd yoo xam ne dañoo xaajalu ko ñooñu ay tukkikat la ñuy doon. ay tukkikat. wallaay lazim. li ci ëpp ay tukkikat la ñuy doon ku ko am nag te tukki woo kooku da ngaa xoolagul sa sarax xoolagul sa bidiw ak sa couleur jaaro. am na ñoo xam ne dañoo am ñaar rëdd yu xaajalu ko ak ñaar rëdd yu taqaloo. loolu tamit bari na ci. dëgg la. ñooñu tamit dañu doon ñoo xam ne lépp lu ñuy dugg mën naa baax waaye seen mujjanteel ci lay gën a baaxee. ci seen ndaw day métti lool. dañu doon ñoo xam ne nag ñu gaaw a mer la ñu doon. am na ñoo xam ne tamit boo xoolee seen rëdd loxo dañu am emm. ñooñu dañu doon ñoo xam ne seen dund mën naa neex. waaye ay war dafay bari si seen diggante ak doomu aadama yi. am ñoo xam ne ñu am ñaari taqaloo benn bu xaajali ko ñooñu ñoo ëpp ci doomu aadama yi. doomu aadama yi ñooñu ñoo ci ëpp. ñooñu ne dañoo doon ñoo xam ne li ëpp ci seen dund. ay yàqu-yàqu daf ciy bari. ay yàqu-yàqu dañuy bari bu fekkee góor dañuy bari ay noon yu góor. bu fekkee jigéen dañuy bari noon yu jigéen. nga xam ko loolu moom wax naa ko waxati ko. mooy wax ne mbirum seet nag fi ñu toll nii moomoo. waaw ku nekk daf koo jël. dëgg la. ma ne nit bala nga koo ñaanal da nga ko war a xoolal bidiwoom tabi xam rawxaaniyam ak couleur jaaroom couleur yéreem ban heure wala sangu ban heure wala saraxe lépp war nga koo xam. loolu boo ko xamul doonu ko ab sëriñ. dëgg la. ab sëriñ dëgg na dañoo wax ne bu toogee. waaw fa mu toog. waaw kam war a ñaanal war naa mën a xam lan moo ko téye ak lan moo ko wala gàllankoor ak ki ñëw ci moom war naa mën a xam lan moo ko lan la war a wut si. dëgg la. loolu mooy ab sëriñ. waaye ab sëriñ nag waxuñu ko maanaam ngay jël xaalisu jàmbur ñi di leen bloqué. ak tudd sa lal di lekk lu neex. di naan lu neex. loolu du sëriñ. dëgg. loolu dañ ko fee war a jëlee. dëgg la. loolu Bassirou Diomaye Faye dafa ca war a wax. dëgg la. réew mi dañoo war a bàyyi lekk xaalisu jàmbur tëdd di nelaw déedéet loolu lañu war a bàyyi. dëgg la. man nag Serigne Cheikhouna Ndiaye ba ma dalee ñaan ba léegi amul kenn koo xam ne mas naa lekk lu dërëm. dëgg la. ay millions jaar samay loxo ba tàyyi. dëgg la waaye kenn musuma lekkal kenn ab dërëmam. dëgg la loolu na ko ñëpp xam. dëgg la xam nañ ci dara. man nag mbiru seet moom. moomoo mënatuma cee sori ndax li tax mënatuma cee sori dama cee def résultat ba tàyyi. dëgg la am ci lu nag
dëgg la nit may ma ci lu ne. macha allah kon nag may wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa xam sa tey. waaw xam sa suba. waaw xam sa ginnaaw ëllëg. waaw xam maam sa bidiw. waaw sa tabixa rawxaan yi ak bis bi nga war a saraxe ak lan nga war a saraxe. waaw loolu lépp na da ngay jaar ci ñun bu neexee yàlla ñu seetal la ko. wala sa dund lépp te sa lii rek lañ soxla. macha allah fata loxo bi foo mën a nekk rek yónnee ko. macha allah sëriñ bi nag ñu xuus àggale li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi waaye nag mënul ñàkk ndax jamono jii gis nañu nga def communiqué bu doy waar ci jaaro yi nga xamante ni koo ko defal ku ne mu gis ci boppam sëriñ bi jaaro yi laa bëgg nga waxal ba ci ndax jaaro yi doy waar la ci réew mi man maa ko fi defar moom jaaro yi waaw jëmbi jaaro yi ci réew mi ku nekk di ma ngay génn naan maay borom jaaro bi borom jaaro yi waaye bari koo defal ku ne mu gis xam nga maay borom jaaro bi nekk borom jaaro bi ko gën yomb na dëgg la maay borom jaaro bi waaw nekk borom jaaro bi moo ko gën dëgg la jaaro na damay wax ne maanaam fii ñu toll ci réew mii amul mbindeef bu ma koy defal te doo ci gis résultat moom jaaro bi barke salaatul fatiha su ma la joxee jaaro bi gisoo ki dara bu la neexee boo xëyee boo ñëwee ma dolliwaat la ma la joxoon ah wallaahi lancim da koy garan jaaro nag li ma ci gën a di gën a doy waar doo ko takk 41 jours waaw te doo am alal te doo am wërsëg te nit ñi du la wuy si wax day saf doomu aadama yi loolu man maa ko wax dëgg la sama garanti la may wax na nag jaaro yi may defar nag waaw jaaro yi seer la nag kuy rut xaalis jurul ngay ñëw jurul woote waaw jaaro yi seer la bala ma ko jox doomu aadama bi danaa ko xool ba pare dëgg la xool ba xam ne war nga ko mën a am war a waroo ko mën a am ndax doomu aadama wurta dem ca bistiri maanaam mu jox ko ab jaaro rek mu takk déedéet dëgg la wala dem ci sëriñ mu jël ab per def ko ci jox ko jaaro rek mu takk déedéet dëgg la nit ku ne da ngaa am nature dëgg la comme ni bidiw yi amee ñu li ñuy wax samsu xamara wa taarix usar yi suratu sahal jawza yooyu xeeti bidiw la yoo xam dafa jàpp ci doomu aadama yi moom la ñuy waxaat tamit boo demee ci xaatimu Suleymaan moom la ñuy wax mazhab burhaan maymunatu abiyat am na fu mu nekk fard jabaar sakub sawaab tawhi xabir sakki yi mooy xaatimu Suleymaan am na lu ñu ciy liggéey nag ñun bu ñu ko liggéeyee ba noppi waaw defal la ko ci biir jaaro waaw boole kook maanaam xasum xay waaw nga takk ko barkeb salaatul faatiha kenn du la laal mukk te du yuuxu te beneen bi tamit lépp looy dox wala lépp looy bëgg da nga ko am ci jaaro yi ci jaaro yi may liggéey am na jaaro boo xam ne samp la moom samp la ku ma ko defal dañu ànd ci biir àll bi waaw ma liggéey li may liggéey su ma ko liggéeyee boole kook am ñax ñax ma nag du ma tudd nu mu tudd waaw am ñax la moo xam ne daa am fu ñu koy wutee waaye suñ ko wutee ba noppi nag am luñ ko booleel am nañ ko booleel dem ci biir àll bi waaw ma liggéeyal la ko jox la sangaay bi nga ko war a booleel waaw jël doom boobu def ko ca waaw insha allahu rabbi ci kàttan yàlla dañ lay dégg ca kaw rek waaye kenn du la dégg ci suuf loolu saa borom dogal na ko macha allah waaw incha allah macha allah jërëjëf jëmm ji di Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi saa su ne gis ngeen ko lu mu dugg lu ne am ci ndam waaye lu mu nekk lu ne Sénégal yëpp daal koy xam ginnaaw bi mu ñëwee ci seetu loxo bi àdduna yëpp génn nañ ku nekk naan maay borom seetu loxo yi mu baleen faak moom communauté tuuti léegi mu ñëw ci jaare ku nekk naan maay borom jaare waaye jaarloo yoo xamante ni wax man damaa doon nit koo xam ne damaa am xorom ba lépp lu ma dugg nit ñi dañ koy wuti dëgg la loolu moom yàlla dogal na ko dëgg la lépp lu ma indi ci réew mii ñëpp wut si ko dëgg la kon loolu damay wax ne maanaam fi ñu toll nii ci réew mi waaw jaaro bi da nga balaa yàgg da nga déggaan ñu naan man maay borom jaaro bi fan yii dëgg la incha allahu rabbi macha allah sëriñ bi nag ñu daal di tënkee waxtu bi ci li nga xamante ni moom mooy wàllub nopp nga dégg ñu naan nopp benn fan balaa may ñëw ci cuuraay bu doy waar bi nga xamante ni moom ngay joxe da ngay dégg ñu naan nopp 24 heures ñi naan nopp 72 heures ñi naan nopp jooni jooni dàq naa nopp 24 heures ah nopp 24 heures fi ñu toll nii dàq naa ko nopp 10 heures de temps laay def sëriñ bi wax nga ma da ngay ñëw toog ma defal la nopp gi ma la defal la incha allahu rabbi nga gis ko ci lu gaaw a gaaw ah sëriñ bi àllu na sëriñ bi wallaay lancim képp koo xam ne da ngaa wër ba sonn mënoo gis li nga bëgg a gis mooy ñi naan nopp amul parce que ñu bëri jàpp nañ ñu nopp amul gis nga nopp laa la wax dama ne nopp gu ne dama koo jàng avant may toog fii di wax dëgg la nit nag lépp lu muy wax na doon dëgg ci moom damay wax noonu nopp fi ñu toll nii koo bëgg a nopp tubaab ak ku mën a doon waaw wallaahi lancim mën naa ko nopp ci 12 heures de temps fi nga toog waaw waaye nag liggéey boobu nag daa doon liggéey boo xam ne waaw liggéey bu jafe la moo tax xaalis bu bari laa ciy laaj dëgg la boo ñëwee toog moo defal la nopp gi insha allah rabbi ci kàttanu saa borom 12 heures de temps nga am li nga bëgg ci kàttanu yàlla am na goo xam ne maa ngi koy liggéey ci àlluwee xànjar maa ngi koy liggéey ci xaxaar képp koo xam ne dama la ko liggéeyal insha allah rabbi nga gis résultat ku mën a doon ci àdduna moo tax noob nag fi ñu toll nii ci réew mi waaw amul mbindeef moo xam ne dama lay noobal te dama lay noobal du jàpp ku ma noobal nag la ma la noobal gisoo ko waaw fi nga toog boo ñëwaatee ma joxaale sa xaalis moom maa joxe garanti boobu mais sëriñ bi garanti bi ñu ciy àndal nag dëgër fit geeg ànd gi lan la xam-xam la gu wóor wala man du dëgg damaa topp sama nafsu de xam-xam laa ko teg dëgg la xam-xam ñu bëri dañ koo weddi dëgg la xam-xam ñu bëri dañ koo gëmatul li tax gëmatuñ ko mooy dañ koy dem fu nekk mënuñoo gis lañ bëgg dëgg la du ñëpp na la seen aajo di faju nag loolu nañ la ko nit ñëpp bàyyi xel dëgg la ndax am na nit ñoo xam ne boo fajee seen aajo yàlla jël seen aajo yu dóor la ko dëgg la am na nit ñoo xam ne tamit seen aajo du faju mukk loolu am na ci nit ñi dëgg la waaye daal man dama ne nopp waaw fi ñu toll nii ci réew mi man de man résultat rek laa ci am résultat te saa borom dogal na ko macha allah képp koo xamante ne maa ngi lay noobal waaw insha allah rabbi am na loo xam ne dama ko def ci dóom
su ma ko liggéeyee ba pare def ko ci doom bi boole ko sunguf su ma koy boole dama koy ëf wax naa la ko ba tàyyi su ma ko ëffee insha allah nit kooku li fekk mi ngi yor réewam gii di noyyi waaw sa xol ak xalaatam yëpp lay ne ceew ci moom barke borom Touba macha allah acca mi noonu jërëjëf sëriñ bi li ñu xàccaloon ci waxtu jëm na ci jeex waaye sëriñ bi dañu koy daal di tënkee ci cuuraayu doy waar yi nga xamante yaa ngi koy jox jamono ji ci borom place yi sëriñ bi cuuraay bi nga jox ma ci ma ñam ci xam lu mu dem sëriñ bi cuuraay boobu laa bëggoon nga waxal ma ci tuuti rek ñi nga xamante ne ñoo yor place sëriñ bi cuuraay bi moom damay wax ne maanaam képp koo xam ne mosoo ko mënoo koo xam dëgg la ndax cuuraay bii ma yor di ko liggéey sama loxo bopp laa koy liggéeyee dëgg la cuuraay bi nag jox naa ko ku nekk ci àdduna te ku nekk mën na koo am dëgg la ndax jàpp na rek laa ciy def su ma neexoon laaj ci xaalis bu dul jeex waaye cuuraay bi dama ko jàppale doomu aadama yi ñi nga xam ne mënuñoo am dara ak ambilamaan yi ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ba sonn dëgg la ñaar fukk sax duñ ko mën a am ak ñi nga xamante ne dañuy xëy seen wallaay laa xanaa xamoo ne doomu aadama bu nekk yàlla bind na ci moom wërsëg am na ñoo xam ne dañoo xamul effort bi ñuy def ba mën a jot seen wërsëg dëgg la te loolu ay code la yoo xam ne nit ki da ko war a xam dëgg la ndax doomu aadama lépp lu nekk jëmmam rek ay code la dëgg la wërsëg sax dafa am la ko suñu borom di maye am fu mu la koy jaaralee dëgg la boo xamul liggéey ba nga war a jaar nag ba pour mën a am wërsëg doo mën a dem fenn wallaahi dëgg la moo tax cuuraay bii ma yor nii képp koo xamante ne sa yaram dafa taq waaw ba yow nga tëju wala ngay wut dara mënoo koo am say mbir yëpp yàqu waaw wala tamit nga bëgg borom kër mënoo koo am wala nga bëgg soxna foo dem ñu dàq la waaw bari na lool ci réew mi dëgg la am na ñoo xam ne ñu bëgg soxna lool fu ñu dem ñu dàq leen dëgg la kuñ génnal tey ji bu subaa ju génn kële loolu nag doxalutum réew li may wax nag mooy cuuraay bii nag képp ko ma ko jox waaw nga di ko suuroo insha allahu rabbi waaw barkeb salaatul fatiha kitab waaw maa ngi wàcc ci yàlla doo dugg dara te suñu borom du la ci jàppale moom cuuraay bi moom cuuraay bi te beneen bi tamit dafay dàq saytaane day dàq seytaane day dàq saytaane day dàq rab day dàq jinne dëgg la képp koo xam ne da nga koo jëfandikoo rek dañ ci gis résultat insha allahu rabbi macha allah waaw jërëjëf sëriñ bi kontaan nañu waxtu yu daan nay jeex kontaan nañu bu baax a baax a baax di sawar di jàkkaaroog yow moomoo tey nag indi nga ñu dafa am lu am solo nag lu ma bëgg a ñëw muy fay wax fay wax waaye lay la laaw daa doon loo xam ne tey jii faaw ma wax ci am na wax ju rëy ju amoon Sénégal waaye boobu ba léegi de wax yu baree nag fi mu toll nii dëgg la mi ngi jaar suñu loxo ñu koy fay macha allah xam damay wax ne képp koo xamante ne da ngaa nekk ci coow lu rëy maanaam nga jaaxle ci loolu wala nga lekk ay milliards waaw ñi nekk ci état bi sax te lekk milliards laa la wax de bu bëggee sax cooli fay ma fay ko sëñ bi ak lu coow li rëy cooli li mu rëy laa wax de insha allah rek ma fay ko maire ba ca koñ mi lekk nattu jàmbur ba dina la woo déggoo li ma la wax fii nii gàllaaj dafa am dëgg la nit day lekk xaalis wala mu def lu ne jéy ñaari fan lañ koy coow ñetti fan ñu bàyyi ko wallaay dëgg la te loolu man dama ca yor lu wér fay wax sama maam da ko daan def dëgg la moo tax fay wax képp koo xamante ne da ngaa nekk ci coow lu rëy jàpp na du fay barke salaatul fatiha bu ñëwee ma fay ko billahi wa rabbul kaabati lekkal ay milliards yu dul jeex boo ñëwee ma fay ko waaw jërëjëf macha allah aca sëriñ bi kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo waaw li may tàggatoo damay sant yàlla bu baax di ñaan saa borom jéggal ñu suñuy bàkkaar te defal ñu tawfiix di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan saa borom saxal fi jàmm saahiran wa baatinan di leen ziyaar bu baax a baax ci jéego yi ngeen def ba mën a agsi fii macha allah ñu ngi leen di ziyaar bu baax ci loolu di leen ñaanal tawfiix ak jàmm di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou yàgg fi loolu te ànd wér amiin di fàttali mbooleem doomu aadama yi nga xam ne nag ñoo may bàyyi xel sunu bisub sëriñ bu mag bi si nga xam sutu Mbàkke Sohaybu ñu waat ko baax a baax la 7 décembre insha allah rabbi insha allah fële ci jaalibatu insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf sëriñ Cheikhouna Ndiaye kontaan nañu bu baax a baax fekk si gi ñu la fekk si fii si Touba waaye ginnaaw bi ñu ñëwaatee Touba duggaat ci àll bi jàkkaaroog yow saa su ne comme ni ñu koy daal di faral di defee ndax seen bi doo ci gan ba nga fi dalee dugg ba léegi nit musul commentaire bu bon boo xamante ni saa su ne danaan kii moo jël sama xaalis wala moom laa ñaan gisuluma suñu borom mi ngi lay dimbal ci loolu waaye tamit di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen invité fii ci Cinevox Plus jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf